mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalema Sarr ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. waaw diggante Israël ak Palestine ba léegi ndax Benyamin Netanyahu démb ci suba dafa tëj frontière bi ne dara dootu dugg comme Hamas nanguwut ñu yokk marxala ula ndax Hamas daf ne marxala ula jeex na marxala saaniya mu ngi fi nañ ci dugg. Benyamin Netanyahu nag bëggut a dugg ci marxala saaniya ndax marxala saaniya mooy jeexal xeex bi. Hamas moom dafa bëgg xeex bi jeex Benyamin Netanyahu moom bëggul xeex bi jeex ndax bu xeex bi jeexee moom day ñàkk nguuram kon moo tax marxala saaniya pour ñu dugg ci luy jafe la parce que ñoom ñaar ñi ko séq ku nekk yaay safaanu sa morom. léegi nag Égypte seen foreign affairs bi ñu koy wax Badar Abdul Aati moom dafa wax ne laa yumkinu qubul istiqdaam al musaadat ka silah lil iqaab wa tajwih nee na du kenn du nangu ñuy jëfandikoo ndimbali doomu aadama yi def ko ngànnaay pour mbugal mbooloo mi wala xiifloo leen. Égypte nee nañ loolu kenn du ko nangu waaye waneeguñ doole ji wane ne li ñu wax ni danañ ko jëfe lii wax la rek lii ku ne mën na ko waaye nee na loolu kenn du ko nangu ndimbal li nit ñi war a lekk kenn du ko jël def ko ngànnaay di ko mbugaleen ay nit wala di leen xiifloo. nee na wajaba tanfiis ma tamma tawqiu alayhi dañu war a doxal liñ saayinoon ci këyit yi mooy bu marxala ula jeexee marxala ula bu jeexee da nga dugg marxala saaniya loolu lañ saayin ñaari boor yëpp ko saayin. Benyamin Netanyahu nag fu ne daf ci bëgg a génn ba set wecc bi xusuusi ittifaaq waqf itlaaxi naar comme niñ ko bindee woon pour xeex bi jeex ndax marxala ula bu jeexee rek dañu war a dugg ci saaniya buñ paree ñu dem ci saalis mu jeex tag. léegi nag Benyamin Netanyahu moom dafa jël décision raxasu ci ba set wecc fu nag ñu ngi xaar wit koof xam nga démb la waxoon lay ñëw wala ci dimanche ji foofu man na ñu ne ba alxames parce que fu ne tappale yi Israël ne dafa mel ni Amérique dañ ci bëgg a ànd ak ñoom te ñoom ñoo ñëw indi fi agreement ñoom ñoo ñëw ne ñoom bu taxatoon na ñoom agreement du am waaye léegi agreement boobu ñu indi dafa mel ni léegi dañ ci bëgg a génn ndax ñoom dañ ne dañoo ñëw pour xeexe jeex te fu ne yoonu yaw nii buñ ko bàyyiwut xeexe day yokk waaye du jeex bu Ukraine du fay bii dana tàkkaat parce que liñ woote dafa mel ni dëgguwuñ ci waaye mu ngi ci suñ kanam incha allah. Ibrahima Ndiaye ñu ngi laa nuyu bu baax Ibrahima Ndiaye dëgg la de ji nga boo xoolee jullit ñoom ne ñu rend rek ñoom ne ñu xeexante ci seen biir soo xoolee jullit nii wala dëkk yi yaakaar na mooy dëkk jullit yi mag ci adduna bi taxawaay bu ñu taxaw ci xeexu Gaza bii taxaw bu ko gën a bon gisaguma ko. soo xoolee dëkk bi njëkk yóbbu Israël ci code bi muy South Africa dëkk ba boo fa demee li ëpp ci nit ñi duñu ay jullit réew mi ka ko jiite du jullit dëkk jullit yi nga xam ne ñooy mbokki Palestine sa si moom rek lu ñoo xaar li yëpp ñu si ñoom la ko yónni seen defuñ ko waaye fekkoon ne sax dañ ñàkkaa yóbbu Israël ci code ba sax ñàkkaa xas Israël sax waaye wane ne ñu ngi farak Gaza sax mu tane mbaa sax nga ñàkkaa farak Gaza te noppi mu tane waaye farak Israël ñoom ñëpp ñi ngi farak Israël ba tey jii nii Arabie Saoudia mu ngi farak Israël Égypte mu ngi farak Israël Morocco gii mu ngi farak Israël soo demee tey Jordan mu ngi farak Israël dëkk yi boo dem Dubaï mu ngi farak Israël dëkk boo dem mu ngi farak Israël ñun ñëpp ñu ngi farak Israël man loolu ma yéem la nga mën a compte fukki dëkk jullit yoo xam ne ñoo wër Gaza wala juróom-benn dëkk yoo xam ne ñoo wër Gaza dëkk yëpp ñi ngi farak Israël farak yahudi bàyyi sa mbokk jullit far goo xam ne am benn nëbbu da nga ko wane jaaral nit ñi gis ko xam ne yow ñi nga farat ba léegi ma mënu maa xam loolu lan la ba léegi mënu ma ko xam man daf ma yéem. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Sara Sine gis nga Amérique seen bato bu mag bi fan yi la yegg Corée junubi ndax fan yi passé nii foog naa yëg ngeen ne Corée Shimalia
seen président bi dafa génne ay misaal yooyu ñuy wax sawaari cruise li isti'raadi qudratiha alal muwaajaha ay hujum alxaadima. Corée Somalie fan yi passé dañ génnee seen misaal yooyu ñuy wax cruise di wane seen kattan ne ku leen attaque mën nañoo fay nu mu gën a gaawe. fan yële passé la Corée Somalie def loolu. gis nga nag ñu ngi wane ne bato Amérique seen bato boobu di xepp Jet Fighter yi xàgg na Corée Somalie Corée Junubi ya kay ndax fan yële yëpp Corée Somalie ñu ngi wane seen doole. xam naa ne gars yi fu ne nii Corée bële day ragal trop. Corée bële ñoom Amérique ñoom la àndal toujours luñ ne rek Amérique ci la ne. léegi nag xoolal bato bi lim xeeb ci Jet Fighter ngir misaal yi nga xam ne Corée Somalie tes nañ ko muy sawaari cruise. léegi ñaari Corée yooyu itam anytime musiba bu rëy mun na faa xew ndax ñële ñoom seen doole bopp lañ yore waaye ñii ñoom am nañ doole waaye Amérique dafa bëgg a ñëw gën leen a jox doole ndax gis nga bato bi lim xeeb ci koo xam ne yow da nga wane sa ngànnaay wane sa doole ne attaque bu ñëw rek yow am nga kattan loo fekkee attaque boobu. gis nga li Amérique xëy indi teg. waaw Diop maanaam li ma la wax mooy ñu ngi tax may wax tey fu ne nii Barrow lu mu tëri nii tey booy waa Gambie ngay wax Barrow bu génn ci biti tey exemple ñaareel saa yu génne ci biti wax fa luñ ko xeebee Gambie la ñoo xeeb ndax Gambie ñoo fal ku bon wala ñoo fal ko xam ne xamut wala ku mënut léegi boo arabe yi nag xëy na ñi nga xam ne ñoo amee nguur ñoo tax may wax waaye nag nu nga ko mën a waxee ñoo leen fal arabe yi leen fal arabe yi ñoo leen fal ñoo fal ñoo xam ne baaxuñ soo falee ko baaxoon nag li nga def mooy fexe nu mu fa génne waaye boo ko fa bàyyee mu continuer daanaka lim ne fa la neex rek nit ki moom Diop lim ne bu la neexut si yow la de Gambie gii Adama Barrow mu tali mii ne fii ba léegi Diop kan la si ñun la. waaw Sala waaw da ngay wax ne si ña jiite nguur ya réew yi nga lim noonu da ngay wax ña jiite nguur ga waaye ña faral Israël te réew ma boo dugg boo gaaree woon boos buñ ci duggee boos bi du fees de réew yi nga lim ñun ñëpp ñu ànd ak Palestine ñoo ëpp waaye nag bu la neexee nga ne ñu yore buumi dogale ñu ngi ànd ak Israël waaw loolu ñu mën na koy dégg waaye boo maasee nun ngi déedéet réew yooyu yëpp ñu ànd ak Israël boo tegoon boos bi buñ ci feesee boos bi du fees buñ ci duggee boos bi du fees yàlla xam na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di ziare bu baax a baax xam naa fan yii moom xaw naa raar lool ci xibaar yi xam naa di ngeen di koor gee ma jàpp wala koor gi laa ragal rek ñetti yaa kon mooy wax si nag bokk na si li mu wax ñoom daal ñoo ngi waajalaat beneen xeex daal ñoo ngi koy waajalaat bu baax te nag nee na fi mu toll nii delloo nañ 38 si seen prisonniers yi si accord yi nga xam ni moo passé seen diggante ak xarakatul Hamas. nee na nag mbooleem koo xam ni des na foofu ci loxoy xarakatul Hamas dinañ la delloo si ñoom ñëpp te tamit dinañ wàññi doole Hamas ba dindi ko ba nga xam ne dootu dese nguur wala doole foofu ca Gaza Hamas dootu fa dese dara suñ paree si seen liggéey bi ñuy def nee na. après nag muy tàgg seen soldats yi mu ni ñun day soldat lan ñun daal yor nañ ay soldats yu jàmbaar yoo xam ne am nañ fit lool ndax bu dul woon ak seenu fit ak seenu jàmbaar day kon ñi nga xam ne ñoom lañu jàpp duñu dellu si mukk te tamit ñun nag duñ bàyyi képp rek koo xam ni mi ngi ci loxoy Hamas day duñ la bàyyi moo xam da ngaa dund wala da ngay dee dinañ la delloo si moo xam ñi dund lan wala ñi dee lan ba noppi tamit daal ñun ñoo ngi artu xarakatul Hamas di ko xamal ni daal bu ngeen bàyyiwul ñi nga xam ne ñoom ngeen téye dinañ leen teg loo xam ne day muñ ko moom dina leen jafe lool li ñuy indi daal teg ko seen kaw dina nekk loo xam ne di ngeen ko mën a muñ benn yoon. mu ñu nag jéego yi ñu def daal nga xam ne nekk na jéego yu am solo ba nga xam ne day àgg na sax ba ci soppi Moyen-Orient bi yëpp seen kanam daal jéego yi nii soppi na ko jéego yi ñu def ñun waa Israël
nee na nag àdduna bi yëpp gis nañ daal li nga xam ni Donald Trump daf ko jël ci dogal boobu rek ngir toxal waa Gaza yi daal nee na nag dogal boobu daal war nañ koo jàppale ngir rek mu mën a indi ëllëg bu bees foofu ca gox boobu yëpp nañ jàppale li nga xam ni Trump moo ngi koy wax ngir toxal waa Gaza yi daal loolu lu baax la. ndax nag nee na jot na egsi nañ daal ci waxtu wi nga xamee ni moom la ñu war a wax waa Gaza ñu génn foofu daal. nee na nag suñu armée bi daal jéego yi mu def ci Gaza wala ci xeex bi yëpp nee na day loolu moom kenn mësu koo gis li ko dalee ci atum 1973 ba léegi. mu ñu nag bu loolu yëpp weesoo Hamas moom astaghfirullah Iran duñ leen may benn yoon ñu am arme nucléaire xam naa man ma yemale ko foofu. Ibrahima Ndiaye loolu lu muy dëgg maanaam réew moo gi mu ne fi di am jàmm rek diplomatie moo am waxuma sax Gambie Sénégal waxuma sax Amérique waxuma benn dëkk waaye arabe yi rek laa wax buñ tëddoon Israël dañ ko ñun duñ sakka yow dara budul ne Gaza dafa am boppam konoon Gaza am nañ fa bopp bu yàgg ndax boo demee fay Israël tey arabe yi ñoo ko wër dëkki arabe yi ñoo ko wër ñoo fa ëpp ñoo ko wër dëkki arabe yëpp buñ man ko woon nekk benn baat na ko du am jàmm mukk te Gaza amul jàmm ku nekk bakkal jël ambassade mu teg na ko fekk Gaza amul jàmm duñ sakka yow dara konoon Israël xeex bi ba mu ko bàyyi du léegi Ibrahima Ndiaye soo xoolee tey Iran bi ko Israël di bombardé fan la jaar Jordan la jaar dem Iraq dal fa sëpp fa ngàndaay mi jàkkaarloo Iran bombardé li ma bombardé yëpp ñibbi xoolal Iran crée bi muy fay ci kaw Israël missile bi ñu sànni mu ñëm Israël Jordan moo ko doon capté lépp lu mën def na ko pour missile bu mu àgg biir Israël yàlla moo def Iran doole ji mu am missile yi muy sànni Jordan mënu ko capté waaye lépp lu mën def na ko ñoom waa Jordan xoolal loolu dalal ay yëhoot sa dëkk bi ñoom waa Iraq dalal ay yëhoot ay yéeféer dalal leen sa biir dëkk bi ñuy bombali sa mbokkam dëkk jullit xoolal loolu lu ko gën a yées lu ko gën a ñaaw amul ci àdduna dalal ay yéeféer sa dëkk nga neen kaale ngeen dal fii ñu dal fa jàkkaarle sa mbokk jullit adrien bombardé te sa mbokk jullit su bëgg fayu sax message yi muy sànni yow loo mën yaa ngi koy def pour capter ko xoolal loolu rek loolu ku mën def si mbokkam jullit est-ce que kooku bokk la man mbokkoo ma ñu dem man naari nga gis ni mbokkoo ma ca kenn man kay am na yoo xam ne boo ko defee man ma lay jàppee comme ay yéefar dëkk yi nga gis ñu bëri fii seen nit ñi maa ngi leen jàppee comme ay yéefar ndax yéefar yi mën nañ gën a seen mbokk jullit man laa gis dëkk boo xam ne yow nga ne jullit nga ab yéefar ñu dal sa dëkk di bombardé sa mbokkam dëkk jullit yi nga ko xoolaan yow yéefar nga loolu ku ko mën yéefar nga dalal yéefar toroxal ay jullit képp ku ko man rek yow moom bu la nit ñi eeboo konte la yéefar alay mor ñu ngi la nuyu bu baax waaw li nga wax loolu ji nga Égypte dëkk bu leen gën a bon mu ngi gisaguma ko Égypte ji nga problème bi mu xëyee ba léegi heure bu xeewoo tànk yi mooy dox mooy tànk yi mooy fexe pour Hamas gi rek raaf ci loolu la ne bés bu ne ci loolu la nekk fexe Hamas nu muy raafee rek pexe moom ci la nekk ba ci agrément bi yëpp noonu la si Égypte taxawee fexe Hamas nu may jeexee rek ci loolu la nekk man boo gisee agrément bi man da nekk sawaruma ci te kontaanuma ci yëpp lii la Égypte ki ci bokk Égypte ki nga xam ne moom rek moo digaloo Gaza bokk ak moom it digaloo ak moom xeex bi lu muy kombo yaa ngee dimbale Israël mu ngee song Hamas ngandaay yu Israël di rawale si yéla ko jaarale waa Hamas yi mënuñu fexe ba daw dugg Égypte lépp lu doomi Gaza ku mën a daw dugg Égypte sa amut ndax boo def Égypte mu ngi ko tëj xoolal ki sa si yow rek boo daak yow digaloo ak yow bokk ak yow teg si ñu song la fukki weer ak juróom amul benn ko nangu ko daw dugg sa dëkk te xeex buñ songee dëkk buñ song daw làqu ci la bokk baax na ci lii yëpp Égypte def ko teg ko waa Gaza ñu ne léegi agrément lañ bëgg waxtaan am Égypte day bokk ci ñu ko jiite waxtaan bi yow ñaata yoon la Israël xëy rek am ci lum lang Égypte toog jóg ànd ak Qatar nag sa xëy ak Amérique bés Hamas bi Hamas nangu ñaata yoon la 1 2 ba 3 ba 4 yoo xam ne yëpp agrément bi daggi nañ ko ñoom waa Israël teg si lu leen neex
Hamas mënoon na bañ continuer bañ ko bu xeeboo mu yàqu waaye ñoom jóg neexal Hamas waxtaan ak moom bës ko ba Hamas nangu ndax day continuer mënut a continuer fu mu ne nii liñ bëgg mu continuer waxtaan mu njëkk ba liñ bëgg mu continuer Israël jot nañu ba ne tamit jeex waxtaan ba ci topp du fara am su boobaa ñu songat Hamas te song boobu mooy gën a métti dañ nekk song boo xam ne amul lu ñoo xalaat dañuy wàcc lu leen neex bi ko xam nañ ne seen doom desatu fa bis bu Hamas joxe waa Israël ba Israël jeex takk taxeex bi waxtaan nañ ko ba mu jeex maa la ko wax danañ song Hamas song boo xam ne dana jaaxal adduna bi yëpp Israël ñu ngi song Hamas ñu ngi def lu nekk waaye ñu ngi sorale seen doom yu fa nekk loolu ñëpp nañ ko xam su fekkente ne Égypte na fekk gi topp na si tànki Hamas yi wala seen nopp yi di leen ndax di wax ba fexe ba Hamas nangu waxtaan bi continuer Israël continuer jot ay doomam ba doomam mu jeex maa la ko wax dana ànd ak Amérique dal ci kaw Gaza def leen lu kenn mës a gis si adduna bi maa leen ko wax su boobaa la ñu sotti foofu duñu xalaat ne sax nit mu ngi fi xeex bi boo gisee mu demee ni yëpp ku ne xam ne li xew Hamas doon góor gi ñu doon góor ak Israël ñu ngi soraale seen doom yi si biir suuf si bu demee ba xam ne kenn sotu fa booba nga xam ne yàlla buur la. xam nga Donald Trump dafa ñëw ànd ak Putin ci ñaari mbir benn bi xaritam la loolu nag fan naa waxoon na la ko balaa ñu dem élection ñaareel bi mooy xamal na boppam ne bu duggee ci xeex bi du amal benn njëriñ lu muy xalali Amérique yi moo ci kasaaraw te xamal na boppam ne xeex bu ci duggee mën na xeex ñeenti at yëpp du am ndam xalali Amérique yi yàqu ci lii moo tax Trump xool na ne ànd ak Ukraine amal ko benn njëriñ mu ànd ak Russie te li mën a def rek jóob leen la wañ loxo Zelensky la man dong la man loxo Putin mënu koo wañ ñaar nag bu ñu fekkee dañoo xeex bëgg nga na xeex ba jeex xam nga ne kii loxo mënoo koo wañ ki nga mën a wañ loxo bi kooku nga wañ loxo bi jóob soo gisee Netanyahu mu nangu agreement bi am loxoom lañ wañ te Donald Trump xamal ne boppam ne amul chance pour wañ loxo Hamas waaye am na chance pour wañ loxo Netanyahu ki ngay dimbale kooku ngay wañ loxoom ki la yaakaar rek ngay wañ loxoom bi Hamas yaakaaruñu Amérique ci xeex bi waaye boo xoolee Israël ku mu yaakaar ci xeex bi ku muy Amérique kon bu Donald Trump ñëwee kan lay wañ loxoom bi ku muy Netanyahu Ukraine ak Russie seen xeex bi nii Ukraine ku mu yaakaar Amérique la yaakaar waaye Russie yaakaaru Amérique ci xeexam bi nii kon bu Trump ñëwee kan lay wañ loxoom bi pour Zelensky Trump moom ku ne xam na ne loxo Putin mënu ko wañ jéemu ko it nag waaye loxo Zelensky moom mën na koo wañ te Trump yoonam bi mu jëm nii maa la ko wax fu mu fan lay mujjee ji wañ loxo moo tëdd ci suuf ndax Zelensky dëgg la mu ngi mer di wax lu ne nag waaye nag wax ji yëpp moom xamal na boppam ne bu Amérique bayee moom du fanaan Ukraine see boo fu mu xaw see boo Europe tout ànd ak moom bu Amérique bayee ba dëggu ci moom ne bana maa la ko wax Zelensky dana daw génn réew mi fu mu làqu ji mbaa gaay dinañ ko rek ci lu gaaw a gaaw lii maa la ko wax jóob ndax Amérique suñu bayee rek pexe mii rey Zelensky si la ñu dox Amérique nag mënta ànd ak Russie di pexeel Ukraine mu rëcc jóob loolu mënta nekk Amérique lëkkaloog Russie di fexe Zelensky rëcc amul barke boobu amul boobu ñaan lii maa la ko wax bis bu Amérique paree ci Zelensky maa la ko wax daw di génn dëkk ba dina ko fu mu làqu ji mbaa danañ ko rek ba ci nar ka mu jóob lii maa la ko wax jóob. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Maolana Saari ñu ngi leen a nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw Sara Cissé gis nga soo xoolee Poutine lim nangu ci Ukraine dafa bëri de démb nag fukki réew yeeg juróom-benn yëpp daje nañ Angleterre pour dooleel Ukraine ci tooñ gi ko Poutine tooñ pour bëgg a nangu dëkkam daje nañ Angleterre mitin nañ fa mitin bu am doole ñi ngay fexe it diggante Amérique ak Europe it gën a ratax ndax mënuñoo bàyyi Amérique gannaaw ndax Amérique moo gën a am doole te bëgguñu Amérique itam xaritoog Poutine bàyyi leen ñoom moo tax xeex bi pour mu jeex boobu it pour mu jeex du gaaw ndax li ci laxasu dafa bëri te xeex bi fu ne dafa yàgg dugg nañ ci ñeenteelu at bi léegi soo xoolee gis nga Lugansk Russie nangu na ko ci Ukraine la bokk Donetsk nangu nañ ko ci Ukraine la bokk Zaporojhye nangu nañ ko ci Ukraine la bokk Kherson nangu nañ ko ci Ukraine la bokk
léegi nga gisaat fii nag mooy sibhu jasiratul xirm mooy bi ci suuf nii nga xam ne moo gën a xonq boobu depuis 2014 lañ ko nangu boobu moom booleetuñ ko ci moom boobu moom nekk na Rosien carrément boobu américain ne sax wax nañ ne boobu moom Ukraine da wax jëm ci sax xel nanguwut waaye ñeenti régions yii moom ci xeex bii la moom Lugansk Donetsk Zaporojhye ak Kherson léegi nag lii boo ko boolee lii mu ëpp Gambie ak Sénégal parce que 20% la nangu ci Ukraine te Ukraine réew mu rëy la te fu ne nangu xaale nañ 20% fu ne nag duñ bokk NATO duñ jot ci seen raison yi ak ba njëkkoon a jël muy juróom saara loolu métti na loolu bu ko adduna bi seetaanee xëllëg bu Chinese yi jëlee Taïwan lu ci nit daman nit du ci man dara bu Gambia Sénégal tëboon jël Gambie gii lu ci nit daman parce que jaay doole la rek Polisario yoroo gële nekk diggante Maroc ak Jasaïr nga xam ne Maroc mu ne moo ko moom Jasaïr ne moo ko moom foofu itam kañ laay réglé ku ëpp sa morom doole rek jël ndax lii moo tax Poutine fu ne moom Poutine mi fu ne ni saara mënut a xatte kenn parce que néewut ci njub doole la amee rek moo tax sax Trump bëgg a ànd ak moom ci dooleem jooju parce que Trump moom xam na ne mënut ci Poutine dara Ukraine mi néew doole moom lañ bëgg a wàññi loxo waaye te Ukraine lañ tooñ yàlla xam na ko. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu Kéemaan Seet bi yëpp jóg ñu la nuyu bu baax ñu ngi nuyu Mame Pathé Cheikh ñu ngi ko nuyu bu baax Oustaz bépp Alay Mor ñu ngi ko nuyu bëree bëri Ibrahima Ndiaye Massamba Diop Touba ñu ngi ko nuyu bu baax Modou Yacine ñu ngi ko nuyu bëree bëri ambassade Motala Ibrahima Daga Amadou Dame ñu ngi ko nuyu bu baax Bassirou Gueye ñu ngi nuyu waa groupe yëpp daal Baba noonu ñu ngi ko nuyu bu baax waaw Diop maanaam bu nañu seetaanee Russie yëpp mu nangu dëkk yu ci Ukraine loolu Diop lu ci nit man Diop maanaam dëkk boo xam ne am na doole pour nangu dëkk yu delloo ko Ukraine amut problème bi foofu la nekk kan mooy am doole pour yu sa doole dem génne Russie ci biir Ukraine nangu dëkk yi delloo ko Ukraine doole Diop moo fi newut Amérique ki am doole sax pour maanaam jàkkale Russie sax du ko nangu ndax la ko cay fekk mooy tax du ko nangu kon Diop diggante Russie Ukraine moom Diop waxtaan rek mooy indi jàmm waaye doole moom dëkk yi Russie nangu ba pare Europe seen waxtaan bu rëy bi am benn njëriñ Diop amul benn njëriñ li ci ëpp soo ko xoolee ñu ngi neexal Amérique mu del si ñoom wax ji yëpp loolu la ndax Europe ñu la gën a xam ne ñoom kese mënuñoo dimbale Ukraine ci dara ñoom xam nañ ko bu baax. moo tax seen wax ji yëpp bokk na ci Amérique del si te Amérique ka fa nekk na ne jubóog pour moo ko gënal foofu jubóog ñoom xam nañ ci dara kon Diop kon Europe am nañ problème Diop am nañ problème de Diop te gis nga Diop dëkk yi nga gis nii Russie nangoon bu njëkk ba muy Kremlin bi Russie nangoon bu njëkk ba ñu fu ne kenn xalaatatu delloo ko yii fa la jëm yii itam fa la jëm Diop. maanaam ji nga Diop li ma la wax moom di la ko wax toujours mooy Amérique moom bu fekkee dafa génn loxoom ci xeex ba mu seet ne moom bana bokkatu ci ñi dimbale Ukraine Europe dëkk yëpp bu la neexee ñu mbooloo boot Ukraine Russie dana nangu de Ukraine ba mu jeex tàkk lañ ñoom bañ mu xam maanaam Ukraine du amati loolu la ñu bari da bañ waaye loolu bu suñu amul sens loolu fa lañ jëm dem bañ Ukraine amatut fa lañ jëm de lii maa la ko wax. te Diop yàgg naa la wax man la nit koo xam ne mu ngi sa song la bàyyi dëkkam gannaaw songa sa dëkk bi di nangu sa dëkk bi mu ngi puus da nangu de puus da nangu xeex bu yàggee fu ñu jëm nangu lépp fa lañ jëm te léegi boo Russie nangoo dëkk booba dëkk ba jeex léegi lu si ñu man Diop ban dëkk mooy ñëw forcé Russie jël dëkk ba du am kon nag Ukraine Diop dëgg la nangu nag bàyyi sa dëkk yi ñàkk a bokk ñett lu métti la. lu métti la waaye moo gën nag ñàkk dëkk boobu Diop ndax 95% of Ukraine seen nit ñi boo leen loon laaj dëkk yi ngeen ñàkk Gabon ngeen fa ñàkk ko ñàkk bokk neetu jëli des mu ngeen gënal ñàkk lépp balaa ngaa ñàkk lépp li nga ñàkk ko nga bàyyee ko nit ñi nga bàyyee ko Russie maanaam bàyyee Russie dëkk yooyu
xëy na sax nit ñu bari ko gisee ñàkk fayda la waaye duñ la su boobaa doon na ñàkk fayda da ngay xool ne Rosé yi léegi kan moo ko mën a forcer pour dëkk yi nangu nga nangu war kan moo ko mën a forcer mënuñ ko Europe mënuñ loolu Europe tout suñ boolentoo dugg Ukraine dëkk yi mënuñ ko nangu Diop mënuñ ko nangu kon lii waxtaan bi mooy comme pour nangu bàyyi dëkk yooyu na Ukraine nangoo ñàkk dëkk yooyu jël li des man de noonu laa ko gisee man. waaw Diop soo xoolee ndaje mi arab bi war a am tey nii ci Égypte xoolal Diop xeex bu commencé ba léegi man de man Saara gisaguma ndaje moo xam ne arab yi ñoo ko def daje pour jéem a waxtaan fexe nañu dimbali Hamas mosuma koo gis man xeex bi fukki weer ak juróom arab yi mosu ñu dajalee benn place waxtaanee loo xam ne lii njëriñ Hamas la mosul am man de gisaguma ko man kon nag bul xalaat ne tey jii ci loolu lañ ne mukk ci àdduna mosul am du mos a am daje boo xam ne pour Hamas dimbale leen la arab yi mosuñ ko def duñ ko mos a def it nag lii ma la ko wax man ca kanam. waaw Diop soo xoolee ki bokk ci Palestine noonu si Hamas la mu wax mooy dëgg Palestine ki koy xamee ak ki ko dul xamee loolu waa Palestine ñoo ko war a wax waaye ndaje arab bi lu war faa génn Hamas fii lañu war a dëkk waruñu dëkk fii xam waruñu xamee lii loolu du seen wax ñoom arab daje bi daal lenn lañ fa war noo waxtaanee mooy fexe nu ñu def ba li nga xam ne moom lañ waxtaanee mu continuer wax Israël dëgg lañ sarta woon na continuer fekkee bëgg ngeen jàmm nu ñu fexe it ba Palestine moom boppam jàmm am loolu moo waroon da waxtaan waaye loolu du ci bokk waxtaan bi yëpp leen rek la fexeel Hamas rek neexal Israël ci loolu lañ ne loolu lay mos a nekk te ci loolu la ñuy continuer. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malam Sadi ñu leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw diggante Israël ak Palestine ba léegi mbir maa ngi doy waar ndax démb Benyamin Netanyahu wax na ne tendis daal la maye su fekkee Hamas joxewut wala nanguwut ñu yokk marxala ula bi pour ña fa des génn xeex bi day ñëwaat léegi nag ñu bëri li ñoo xaar mooy ndaje mi arab yi war a daje tey fële ci Xaahira mooy ndaje moom ñu woote pour bëgg a teg lu ràmpale li Trump teg ndax Trump daf ne ñu génnee leen séddale leen Ordon ak Égypte ñoom ñu tabaxaat foofu jël ko loolu nag la arab yi bañ Égypte xoote Égypte nag dafa war a génne tey ci waxtaan wi luy ràmpale li Trump wax waaye lim teg li nga xam ne moom la Reuters génne ne Égypte moom la génne maanaam lim nar a waxtaan wi tey la waaye nit ñi ñu bëri gis nañ ne liñ nar a waxtaanee ak tomb yi ñu war a teg gars yi génne nañ ko ndax Reuters dafa wax ne Égypte liñ bëgg a teg tey seen waxtaan wi mooy yóbbu fa mbootaay goo xam ne ñooy yore Gaza ndimbal lu fa dem seen loxo laay ne ñoo fay nekk daal di doxal wuutu fa Hamas maanaam mitina tey bi Égypte lim teg mooy programme bi mu bëgg a teg mooy Hamas du ci bokk soo xoolee président arabe yi ne Afrique fii suñ boor bi fii ñu bëri demuñ soo xoolee ku mel ne Abdou Majid Tebboune bu Jasaayir nga xam ne kilifa la ci président arabe yi demul dafa yónnee parce que xam na ci luñ xamul Xaysan bu Tunis moom it demul dafa yónnee ndax programme bi Égypte bëgg a teg nii dafa mel ni dafa ko bëgg a teg rek pour neexalee ko Benyamin Netanyahu ndax dafa wax ne day def quwa istiqrar dawliya wa majlisu tawjih wa idara maama bi sa musaada li hukumi rachid teg fa ñoo xam ne daal ñooy doxal Gaza doxalin wu jaar yoon nga xam ne ndimbal yëpp ci seen loxo laay ne ñu wuutu fa la fa neexoon tuddut Hamas ak gémmiñ waaye loolu mooy Hamas ñu wuutu fa Hamas nee na loolu daal la nar nee na nag wa asara musawada ila ana daamu mali sa yakunu mahdudan fi haali sallat haraka Hamas juz'an min al mashar léegi nee na am nañu waxit ne Égypte junj na ci ñu bëgg a waxtaanee tey ne su fekkee ne Hamas dafa continuer dafa ne
kon alal ji fay dugg dañ koy limité du bëri su fekkee Hamas moo mujj continuer nekk foofu nekk juz'an min al mashhad léegi waxaala mas'ul fi Hamas am na keneen koo xam ne responsable la ci Hamas si boppam ñu koy wax Sami Abu Su'ri moom li mu wax Reuters moom dafa ne innahu laa ya'lamu li haraka bi hadha al iqtira maanaam programme bii ñu wax ne moom la Égypte war a waxtaanee tey Sami Abu Su'ri nee na ñoom programme boobu gisuñ ko ci Hamas ñoom xamuñ programme bi ñoom gisuñ ko ndax moom dafa wax ne innal falastiniyin hum man sa yuqarriruuna maa la si sa yahdusu fi Gaza nee na mbiram Gaza waa Palestine seen bopp ñoom ñoo koy waxtaanee waaye ñi koy waxtaanee duñ nekk ci biti ñu dëkk ci réew ma ñoo koy waxtaanee te loolu nag mooy dëgg moo di an rafda xaraka li fardi ay mashari anil qitaa ñoom duñ nangu kenn ku ne ci biti da leen wax ñoom la ñu war a def Gaza daal fu muy mujj ëllëg loolu waa Palestine ñoo koy waxtaanee kana koo yore ak ku ko dul yore loolu ñoom ñoo koy waxtaanee kon mu ngi mel ni programme tey bi ñëpp di xaar surtout Benyamin Netanyahu ci échec la jëm ndax liñ bëgg a teg du dox kon ba léegi xeex baa ngi taxaw te yàlla nañu si yàlla musal na ñëpp ñaan yàlla musal ñu ci xeex bi ndax nit ñi commencé nañ di dundaal dund bu bees donte dara amut ndax tey mooy ñetti fan ñu ngi tëjaat frontière bi dara dugg waaye la fa neex ko ba nit ñaa ngi dugg ko génn biti yaa ngi ubbi ku nekk di jéem a lijjanti te loolu fu ne bu xeex bi ñëwaatee loolu dafay yàquwaat kon ci weeru koor lañ ne na ñëpp di ñaan yàlla esegel pexey noonu képp koo xam ne daal sax ci noonu nga bokk yàlla na yàlla nasaxal la loolu moom na ko ñëpp ñaan ndax nit ñi nekkaat ci jàmm dundaat ci jàmm jéem a ñëwaat ndax Benyamin Netanyahu fu ne lim bëgg rek mooy nu mooy naxee Hamas ba jot ay nitam ndax presso boobu àttanut ko léegi ndax 75% ci israéliens yi fu ne bëggatuñ xeex bi continuer liñ bëgg mooy ña fa ne génn kon Benyamin Netanyahu moom loolu rek ko ñor continuer di xeex continuer di nekk ci nguur gi kon nañ ñaan yàlla nasaxal ko moom ak képp ku koy jàppale ci lu mel nii yàlla mën na ko inna allaha ala kulli shay'in qadir waaw Diop xam nga xeex bi continuer du la gënal du ma gënal du gënal ñu bari waaye mooy lii am nag te fekk mooy dëgg ndax ndaje mii tey mii àdduna bi yëpp ñu ngi koy xaar léegi ne su arab yi ñëwee nag waxtaan boo xam ne dañuy fexe ne ñu noté Hamas écarté Israël day gën a am fit pour continuer sa xeex bi ni Diop moo tax man ma gëm ne xeex bi day continuer waat donte gën lu ma nag xeex bi Diop nee naa la bu àggee ba fii arab yi la Israël arab yi ñoo ko wër Israël li may dund ak arab yi dund ko kenn gannaaw Amérique kon bu xeex bi àggee fii ñoom la de su continuer ñoom la bu jeexee ñoom la ñoo ko mën a jeexal ñoo mën a continuer xeex bi suñ taxawee bakkal dem fa Israël wax ko dëgg Israël delloo gannaaw buñ taxawee na bëgg jël Hamas def ko ci pax jël Israël teg ca kaw xeex bi day continuer. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Maalema Saari ñu leen nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw Saara gis nga Donald Trump décision bi mu jël بعد الاجتماع الحاصل ترام يأمر بتعليق المساعدات العسكرية عن أوكرانيا ترام joxe na ndigal ne ndimbal li daan jóge Amérique ci wàllu ngànnaay jëm Ukraine bu mu dem Trump joxe na ndigal gannaaw seen ndaje moomu ñu amoon àjjuma bi passé ndax seen ndaje moomu dafa mujj yàqu ndax li Trump bëggoon ak li Zelensky bëgg du benn léegi nag Trump ndimbal loolu mu doon yóbbu Ukraine ci la bëgg a dëgg forcé leen defloo leen loo xam ne ñoom ànduñ ci te ñëpp xam nañu ndimbal li jógee Amérique bu demul Ukraine du mën a continuer xeex bi te démb bi wax na ne ñoom mënatuñoo muñal daal Zelensky lu yàgg parce que moom dafa wax ne daal al maadin an nadira mooy mbell moomu Amérique daf ko soxla trop kon Trump moom dafa yàkkamti mbell mi jógee Ukraine dem Amérique Trump yàkkamti na loolu Trump ndax nee na usines yi ci war a liggéey dañ yàkkamti loolu te Zelensky pareegul pour loolu am ndax Zelensky li ko ñor mooy xeex bi jeex xam nga Amérique mu ngi wax ne wala Trump a ngi wax ne Zelensky xeex bi jeex ñoru ko waaye Zelensky nee na
xeex bi jeex ñoom la gën a ñor képp koo xam ne mu ngi lay ñor ndax ñoom ñoo koy dund. waaye am na benn sénateur boo xam ne démocrate la si gars yi démocrate yi la bokk. moom nee na Trump décision bi mu jël nii loolu mooy ubbi na bunt bi ñaari wàll yëpp ubbi na ko ba mu sës wàccee Ukraine Poutine mu def lu ko neex maanaam décision bi Trump jël nii mooy ubbil na bunt yi ñaari boor yëpp Poutine pour mu def Ukraine lu ko neex. wasatakoon alxawaqib bi laa sekk mu demira nee na loolu dana yàq Ukraine trop décision bi Amérique jël nii ne dara dootu dem. waaw Diop mbiram Ukraine nag moom Diop décision bi Trump jël si Ukraine la ma la wax lu lay indi mooy Ukraine jël li xam ak néew tëdd ci moo gën mu ñàkk lépp. décision bii nag li mooy jur si Ukraine mooy Ukraine dootul amati. décision bi Trump jël li muy tekki mooy Ukraine ci boppam dañ toog fii ñu ne Ukraine amatut te buñ xëyee fii ne Ukraine dossier nangu na yëpp bu mu la bett te bu nangu yëpp ba mu jeex tàkk mu teg ko ci loxoom amul ci àdduna bi koo xam ne mën na ci dara ba Ukraine amaat. kon Diop Europe mënuñu jàppale Zelensky mënuñ ko jéemuñ koy nag coow lu bëri li yëpp Amérique moom baaxagut bu Amérique bàyyee rek Europe baax Amérique fi bàyyee rek Europe dañ baax. Europe boo gisee ñu bokk si NATO sos ko nii laa ko kaay si Amérique la ragadosé dong la ragadosé dong moo waral NATO bii nga gis nii moo ko waral. Europe yëpp ñu ngi ci ron dossier waaye ñemuñ ko te xam nañu doole bi dossier am kenn ku mën tëkk ci àdduna bi mooy Amérique ñu làqu ci moom wéeru ci gannaawam bu bayee rek ñu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah Sara Cissé maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare Sara loolu de xibaar boobu de yàlla buñ ko dégg Ukraine amatul Sara loolu musiba la loolu dellu gannaaw àdduna bu dellu gannaaw la Sara loolu mooy dellu gannaaw dëgg. réew mel ni Ukraine ñaata million nit lañ am ñaata dëkk lañ am ñaata koom-koom nga xam ne soo gisee Trump daray boppam yëpp mooy maadin àndaadira mbell moom nga xam ne Ukraine la am te ñoom dañ ko soxla trop mu ngi mel ni ku mar lool gis ndox moo war a naan man lay fexe ba jot si Trump ni mu waxee dafa soxla affaire bi de daf ko soxla trop Saara xibaar boobu yàlla buñ ko dégg loolu mooy dellu gannaaw loolu àdduna bu tas la te léegi nii rek Kremlin pale Poutine bi ñu ngi génnee xibaar ne ñoom duñ mën a jubóog Amérique jubóog a ca war lu dul ne Amérique dafa teggi sanction yi ñu teg Russie te xam nga Russie sanction yi ñu ko teg dafa bëri de xadi ñu xeex nii bët bu set sanction seen xalal ji ñu bloqué ci biddi sax kenn xamul nu mu toll ay milliards dollars te fu ne diggante Amérique ak Russie fu ne nii pour mu normal lu bëri la nañ ko dañ def lu bëree bëri te fu mu nekk nii Poutine pour mu topp intérêt rek lépp luñ tegoon Russie mu teggi ko te duna bu yàqu xañ na ci de te Europe ñoom mënuñoo dékk Russie loolu moom leer na nañ Russie buñ ko siraanee mu tas Europe adduna bi ñooy perte adduna bi de perte parce que Europe njëriñal Europe ci adduna bi kenn du ko laam-laamee te léegi Trump mi ma gis nii bu ko nit ñi toppee ñeenti atam yii te moom bu jeexee day dem du ñëwaat dana fi baloo xam ne kenn du ko mën a régler te loolu nit ñi lañ ci war a bàyyi xel Trump comme ñu jëmee baaxu de Saara. waaw Diop Amérique moom Diop du perte Russie du perte loolu wax naa ko waxati ko ak lum yàgg-yàgg duñ perte ndax soo xoolee dëkk yi Russie nangu ci Ukraine Diop dafa bari te dëkk yi ëpp alal ci Ukraine la njëkk a nangu benn ci Mariupol dëkk bu riis la Diop ci Ukraine kon Russie Diop bu fekkee génne na ci xaalis téeméeri million mu ngi buuf ci ñaar téeméeri billion ci alal Ukraine bi tey moo ngi tibbilu lu ko neexee di yóbbu Russie kon kooku du perte
su fekkee nag nit ñi ñàkk la ci soldaar yi loolu dafa bokk ci xeex bi Jóob képp kuy sori soldaar ku nekk lii mu lay xaar xeexal sori ba dee ci kon ci la bokk donte gënalul nit ñëpp gënalul kenn nag waaye ci la bokk kon du perte fu ne Russie lim ñàkk ci xaalis yëpp lu ko ëpp mu ngi ci boofu ci alal Ukraine ji Jóob kooku du perte Amérique du perte benn Ukraine moo koy fay lim ñàkk mbaa Russie fay ko lim ñàkk Ukraine nag bu ñàkkee sax dëgg day fay li Amérique ñàkk ba pare ñàkkaale dëkk yi ñàkk ba pare wala mu lànk na du ko fay Amérique bàyyee ko Russie jël dëkk ba mu jeex tàkk li Amérique ñàkk sa xaalis Russie fay ko lii rek moo mën a am kon Jóob Ukraine moom perte na moom ñàkk na rek ñàkk na waaw Jóob Donald Trump na ñëwul pour xeexal Russie Jóob bokkul ci programme bi du ko arrangé it nag moo tax jéemul ko kon bis boo eewoo dégg na génn na sanction ci kaw Russie bu mu la bett de Jóob benn kay bu ñëw pour xeex mbaa ñëw pour jàmm moom nag di nga ne ma Russie jàmm la ci bëgg kon nag sanction yooyu Jóob foog mu tegg ko Russie boo gisee ñu koy wax loolu ñoom xam nañ ne Trump jàmm lay saako si ñoom kon nag kuy saako si jàmm am na sarta boo ko tegal la nga teg da nga koy tegi jàkk jàmm da ko am kon Trump da koy teggi Jóob soo xoolee Donald Trump nag li mu wax ci Ukraine dafa naqaree dégg waaye dëgg la xam nga dëgg moom duy neex mooy alal ji Amérique ñàkk ci Ukraine ñoom nañ ko war a fay léegi kan moo ko war a fay ku dul Ukraine waxoon naa la fii man la Amérique du xeex ci ala fuuti alal ji muy sotti Ukraine nii yëpp bor la danañ ko fay ci nii mbaa ci na le loolu Jóob mënta ñàkk Jóob du jaas kan moo ko war a fay ku dul Ukraine da nga fa ne Jóob Amérique day yëkkatee xalalam ji rek di ko kapp Ukraine pour muy xeex ci fuuti déedéet intérêt moo fa nekk intérêt boobu nag moo ak ci tey fay rek ci nii mbaa ci na le bu ñàkkee sax nag da ko fay ba pare ñàkk lim ñàkk ci Russie ba pare fay alal ji la des ak ci dëkk ba moom lay moom loolu nag moom chance la ci moom chance la ci Ukraine fay Amérique ba pare bàyyee Russie dëkk yi ñàkk jël la des chance la ci moom loolu muy chance ci Ukraine Jóob bu ñàkkee chance dëgg nag day lang ne du fay alal du ko fay Amérique bàyyi ko Russie jël dëkk ba tout def ko ci biir Russie ñu ne Ukraine amatut fa leen jëm donte neexul Jóob loo ci man laa ci man dara. waaw soo xoolee décision bi Trump jël nii jëmale ko ci Zelensky décision bu gën a baax boobu la waroon a jël jëmale ko ci Benjamin Netanyahu yow fu ne xaaj nga ndimbal li war a dem ci Zelensky ba pare am na ndimbal loo xam ne mu ngi ci yoon wala xàgg na ci Benjamin Netanyahu pour mu rey waa Palestine Saara loolu àndul Trump li mooy def dara baaxul ci Trump li mooy def dara ci baaxul yow Ukraine mu ngi defeen boppam nga bañ ndimbal li dem pour sa intérêt bopp because mahadin boobu nga bëgg yow Palestine mu ngi Benjamin Netanyahu mu ngi rey doomi jàmbur nga ko yónnee ngànnaay ne ko defal li la neex fu ni agreement biñ saay noonu nii yaa ngi bëgg a ànd ak moom ci pour mu yàqu Saara Trump baaxul guddi baaxul bëccëg koo gën a bon yàlla bind ko yàlla na ko yàlla xalaat. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp waaw Ibrahima Ndiaye ñu ngi ko nuyu bu baax a baax ñu ngi nuyu Diop Samba Diop waaw Diop ah waaw daw na yaram de waaye nag Ousmane Sonko Diomaye Faye moom Diop maanaam Sénégal baax moom seen loxo moom teel na dama la waxoon rek moom lu leen la ñu may leen xat ñaari xat waaye nag kañ ko neex daal xam naa liggéey waral ne toog daal bu nar a neex moom su waxee kañ ah kañ ko neex de waaye nag xaatale moom teel na de waaw xaataleen teel na trop toog moom xamagulaat moom teel na man daal lu mu ñëw ñu may leen ñaari xat yu mat sëkk
su fekkee nar nañu doxal dëgg foofa nga koy xamee buñ nar a féeril nag foofa nga koy xamee. Sara ñoom waruñ leen a fay de Ukraine war na fay kenn te xeex bi xamul si ndam ñoom nañ leen yóbbuwul seen gànnaay foofu pour Ukraine gagné Ukraine mënta gagné ñu ne leen Ukraine fay loolu mënta ne Sara ñoom dañoo perte ni Ukraine perte nit soo ko xooloo dénk ko saaral buñ ko sàccee da ngaa ñàkk ñoom dañ doon xeexle Ukraine pour mu gagné loolu lañ ko gëm loolu itam loolu lañ daan wax ñëpp da ko dégg Poutine du gagné léegi Poutine du gagné léegi ñu bëgg Ukraine fay leen te ñoom la leen tawoon di xeex ba léegi mu ngi fa Sara loolu mënta ne de waruñu Ukraine war ta fay Ukraine benn dërëm waru ko fay Amérique benn dërëm ndax Amérique xaalis bi mu doon joxee dafa waxoon ne Ukraine day gagné léegi nag Ukraine gagné wu mu ne na ko fay loolu fu mu ko teg. Diop gis nga àdduna bi liñ nekk nii lañ war a bàyyi sàkkantuma sax arab yi ñoo gën a tax may wax mooy toog di dundee yaakaar ne man dama yaakaar Amérique ci wàll gu ne loolu àdduna bi ñoo si war a génn ba mu set di nga roosier tànk yi mu jaar nii ba génn ci fexe ba moom boppam mi tamit nag yaakaaru kenn tànk yooyu la Iran jël tànk yooyu la Chine jël tànk yooyu la Nord Corée jël Nord Corée donte amul xaalis amul doole amul économie bu dëgër waaye fexe na ba dëkkam ba fu mu toll nii am na ngànnaay yoo xam ne àdduna bi tout ñu ngi ko bàyyi xel ñëpp ko ragal loolu àdduna bi yëpp ñu si war a taxaw ku nekk baxkel ne ci waaye baxkel dundee si nit yaakaar xeex boo ci duggee yaakaar nit alal boo ko bëggee yaakaar nit soo nee si nguur yaakaar nit fii koo yaakaar mu yeb la ku la gàddu rek dana la yeb loolu moom Diop téere la ku la gàddu yeb la bu la kenn nax Amérique boo gisee Donald Trump waxee nii ci Zelensky xam na ne Zelensky ñoom la yaakaar ñoom xam nañ ko ne Zelensky ñoom la yaakaar fu ne Zelensky fu ne mer moo tax mu def lii dem waaye dana si génn ba mu set def li Amérique bëgg. waaw Diop yaa ngi wax ne comme Donald Trump décision bu mu jël si Ukraine dafa war nañ jël lu mel noonu ci Israël Trump Diop alal lay ut lim bëgg ci alal ku nangul yow lay àndal Trump noonu la ñëwee Diop ni kooku la Trump wax naa ne Trump ñëw pour xeex xëy na li may def nag loolu mën na indi guerre waaye moom ñëw pour guerre lim ñëw mooy fexe Amérique lim perte ci gannaaw mu dabu ko ci loolu la ne loolu nag ak xeex mënuñu ànd Trump li Amérique perte la bëgg a defaat ci kees gi Amérique dal fa mu nekkoon tànk yooyu moo ko indi Trump Diop yàgg naa kaas li Biden di jox Ukraine yàgg na koo kaas dafa bari ba mu koy kaas booba élection ñëwagut kon Trump Diop dafa ñëw pour li Biden génn ci alal mu génn ci biti la bëgg a isiwaat biir Amérique loolu nag mën na ànd ak xeex Diop boo bëgg a ànd ak loolu ak xeex da ngay perte te Trump bëgg na perte kon li may def mooy attaquer Ukraine na leen fay leen ñu suñu xaalis bi fay leen ñu suñu xaalis bi lañ leen di wax fay leen ñu bu Ukraine bañee nag ñu baleen ñu dóor leen